Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. suba nag di dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum novembre Sénégal nar a sóobu ci ay élection tànneefu député yi fii nag ci diwaan bu Kaolack préfet daal la muy xamle daal mooy lépp lu jëm ci wàllu bërëb yi nga xam ne fa nañu war a voté daal lépp yemb na ci beneen wet wa itam nag ñi nga xam ne ñoo di SEDA di saytu nag wàllum élection yi ci Sénégal nag seenu bànqaas bi faytee fii ci diwaan bu Kaolack ñoom nag la ñuy xam ne daal mooy noppi nañ ci lépp lu jëm ci wàllu saytu waaye itam nag ñuy ñaax askan wi ngir ñu dem itam nag jëli seen i carte yi nga xam ne bindu woon nañ ca ba noppi ngir ñu mën a amal seen vote la ca gën a yaatu daañu ca dikk ci biir xibaar yi ca beneen wàllub élection ba nag ñu ngi doon tàggat ñi nga xamante ne bii ñooy faral nag di nekk ci bureau yi ngir saytu lépp lu jëm ci wàllu vote ngir ñu am daal xanam ba nga xamante ne moom la ñuy dalalee askan wi waaye itam nag jàppale ñi nga xamante ne bii ay woy laago nañ ngir ñu mën a amal seen élection si jàmm waaye képp koo xam ne fa nga bindoo foofu ngay daal di wootee la ca gën a yaatu daañu ca dikk ak Birahim Fall bu ñu ca noppee daañu ca toftalu beneen xibaar mu jëm nag ci kuréelu Ansaaru Diin nga xamante ne bii ñu ngi doon amal nag seenu ñaareelu xadara général foofulee ca Ndakaaru ci ndigalu nag xalif général bu Medina Baye taalibe yi nag bàyyi ko fu nekk daal di woon teewee xew-xew boobule la ca gën a yaatu daañu ca dikk ci biir xibaar yi bu ñu ca noppee daañu ca toftal jàngandoog Ndeye Fatou Cissé xibaaru biti réew yeeg Alim Badara Diop tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di samedi fukki fan ak juróom benn ci weerum novembre atum ñaari junni ñaar fukk ak ñeent jàppal Walaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci atal week faram fàcce bi Sénégal nar a amal naka élection tànneefu député yi ni gi nag suba di dimanche nag fépp ci Sénégal la ñu koy defee waaye fii ci diwaan bu Kaolack nangaan lépp yemb na ngir tamit nag ñu amal élection bi bu ñu sukkandikoo nag ci kaddu préfet bu Kaolack mi nga xamante ne bii moo di Latir Ndiaye Alim Badara Diop la ñu cay àndal. waatey élection législative anticipée yi nag ñu fas yéene ko amal ni gën a ëllëg ci dibeer gilee fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum 2024 ci fépp suñu réew di Sénégal fii nekk ci département bu Kaolack Ndangaan moom lépp yem na ngir kat ñu mën a amal élection yoo xamante ni yu mucc ayib lay doon ginnaaw bi ñu sukkandiku ci kile di préfet bu département bu Kaolack bi di monsieur Latir Ndiaye. waaw mën nañoo wax ne bulletin yëpp ñëw na ndax jotoon nañ premier lot deuxième lot bi aussi donc jàpp nañu daal lépp mat na ñu ngi def nag les dernières vérifications mais am nañ yaakaar ni bulletin bi mu toll mat ñu ngi ci préparation yi di taxawal bureau de vote yi def répartition yi matériel bi bureau de vote par bureau de vote. juróomi téeméer yu toftal fanweer ak benn bureau de vote kii di préfet bu département bi nag jot na delsi ci li nga xamante moo di répartition bi. waaw ci département bi ñu ngi toll ci 531 bureau de vote ci wàllu boo jëlee commune bu Kaolack bi nga xam ne préfet moo koy gérer directement ñu ngi toll ci 255 boo ci boolewee 16 bureaux yu kawoon moom jox ñu 271 bureau de vote yeneen bureau yi mu ngi ci arrondissement yi sous préfet yi di gérer. ñaari téeméer ak juróom fukki junni doomu aadama nag ñoo fas yéene dem ca mbañ gàcce ya ngir kat tabu ay ndaw yoo xamante ni ñoo war a dem ca pencum ndaw réew ma teewal fa askan bi. inscrits yi toll nañ ci 250 yu teg électeurs ci département bi 250 000 électeurs ci département bi da ci ëpp nag mooy commune bu Kaolack toll na ci 138 électeurs je crois. sunu réew nag di Sénégal fas yéene bindaat histoire ni ngi ni ëllëg ci diber gi lee ci élection législative anticipée yi nga xamante ni nag fas yéene ko amal ñu jàpp ne jamono toll moom lépp moom yem na rawatina ci li nga xamante ni mooy wàllum sécurité bi ginnaaw nag bi ñu sukkandiku ci nga xamante ni moo di le préfet bu département bu Kaolack bili di monsieur Latir Ndiaye. mu jàpp daal sécurité na am ci bureau de vote yëpp. waaw bu mat incha allah. ci wàllub élection yi la ñuy desandi ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñooy faral di nekk nag ci bureau yi di nag saytu lépp lu jëm ci wàllu wote gi ak itam nag dalal askan wi ñoom nag la ñu doon defal tàggat mu di formation boo xamante ne bii dinañu mën a xam anam bi nga xamante ne bii moom la wote yi tamit nag di jaaree yoon waaye ñi nga xamante ne bii ñooy wéyee laago
laago it nan lañ leen mën a dimbalee ba ñu mën a amal seen vote te duñu ci am benn jafe-jafe. Birahim Fall nekk médiateur nekk it tamit nag formateur la ñu ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne. léegi nag ñooñu nga xam ne dañuy woote bureau boo xam ni xëy na bu ñu nekkul woon membre de bureau wala représentant de parti wala représentant SEDA du ñu woote ci bureau yooyu lu ñu njëkk a saytu mooy est-ce que ñooñu bind nañu benn ci fukki communes yeeg ñeent yi ci département bi bu fekkee ne tey jii bindoo ci donte représentant nga parti nga waroo woote da woote. am na ci ñoo xam ne également ay journalistes lañu dañuy ñëw di def nekk en mission mais pour ñu woote ci département Kaolack gi parce que boo duggul ci département Kaolack mënoo fal député boo xam ne Kaolack la dëkk mënta nekk loolu la ñuy bañ moo tax tey jii donte en mission nga nekk nga jóge Ndakaaru nga nekk ci liggéey nga am ordre de mission am carte électeur mais boo binduwul sur les listes maanaam benn ci liste yi nga xam ne ci fukki communes yeeg ñeent yi ci département bi mënoo woote mais boo bindee benn ci communes yi rek mën nga woote. alors bu fekkee ne également policier nga militaire nga les militaires qui sont en mission wala paramilitaire muy les services d'hygiène muy waa eaux et forêts wala militaires yi comme sapeur-pompier yeeg militaire yeeg gendarme yeeg policiers yi ñooñu tamit mën nañu woote ci bureau de vote yi bu fekkee ne am nañu ordre de mission mais également am nañu carte électeur te ñu bindu benn ci fukki communes yi ak ñeent ci département bi bu ñu amee ordre de mission am carte électeur te binduwuñu ci fukki communes yi ak ñaari benn ci communes yooyu du ñu mën a woote donc loolu mooy tekki ni ku bind ci fukki communes yi ak ñeent yi ci département bi am sa carte électeur am sa ordre de mission ñu xool ko kooku mën nga woote safaan ba nag maanaam bu ca benn manqué doo mën a woote. beneen bi également mooy suñu préfet yi muy gouverneur muy sous-préfet yi ñooñu tamit dañu am circonscription maanaam boo xoolee préfet circonscription mooy département bi boo xoolee gouverneur mooy la région boo xoolee les sous-préfets mooy ñi jiite arrondissement Ngocc ñu jiite arrondissement Koumbal ak sous-préfet yi nga xam ne ñoo jiite arrondissement Ndiédiène mais xoolal léegi sous-préfet Ndiédiène bu bindu woon arrondissement bu Ngocc donte ci département bi la nekk du mën a woote bu nekkee Ngocc mënul woote man pour mu mën a woote il faut que Ndiédiène boobu arrondissement boobu nga xam ne ñetti communes yi il faut que mu bindu benn ci commune pour mu doon a woote donc yooyu aussi ay soppeeku la yoo xam ni dafa am ci élection législative yi. ca wéyalu kàddu Birahim Fall nag mu nga cay xamle lu jëm ci tàggat googule nga xam ne ñu ngi ko doon defal nag ñi nga xam ne ñooy faral di nekk ci bureau de vote yi ngir tamit nag ñuy bàyyi xel way laagoy ngir di leen mën a jàppale waaye tamit nag ñaata këyit nga war a jël ngir daal di voter wéyalu kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. li ñu leen doon jàngal également way laago yi nga xam ni mooy l'article 69 loolu aussi dañ ci bàyyi xel vote bi aussi dafa am beneen cas mooy comme ñeent fukki liste la ak benn loi bi dafa maye encore ni bu fekkee ñeent fukki liste la ak benn bu la neexee mën nga jël juróomi xob mais li ñuy bañ mooy nga gëñ lu néew juróomi xob mais lu mu tuuti jëlal juróomi xob boo jëlee juróomi xob bu la neexee nga jël juróom-ñaar bu la neexee nga jël fukk bu la neexee nga jël ñaar fukk bu la neexee nga jël fanweer bu la neexee nga ñeent fukk ak benn yëpp mais li ñu mayeewul rek mooy nga jël lu néew maanaam ñeent ñett ñaar ak benn donc booy wote booy tànn bu la neexee nga tànn lépp sa sañ-sañ la mais booy tànn tamit ci xob yooyu li ngay tànn lu mu gën a néew na mat juróom parce que aussi boo tànnee benn parce que le vote est secret le caractère discret du vote da nga koy trahir loolu moo tax te aussi boo wotee nit warta mën a xam koo wotal beneen bi également mooy am na ñoo xam ni nit ñi dañ leen di jox bulletin sa kër ga ñi boo demee nga sànni bulletin ba ñu lem ko bu mu jekk bu ñu jëlee bulletin yépp ba dem sa urne ba ci isoloir ba bu ñuy génnaat dañuy enveloppe beeg lépp foofu lañ koy sànni ci poubelle ba mais buy ñëwee bulletin ba xob ba dañuy jël dugal ko ci urne bi te amul enveloppe kooku tamit vote nul la maintenant léegi-léegi daa gis koo xam ne dafay am yéene ànd ak jaañ bëgg ko lool yéene ko lool mu am ay xob yu bëri mais mu jël ñetti bulletin yoo xam ne jaañ kese la wala ñaari bulletin yoo xam ne jaañ kese la boobu baax na mais beneen bi également mooy koo xam ne également mag la nga xam ne vraiment wér-gu-yaramam mayu ko mu rang ñooñu tam il vote en priorité donc ñi nga xam ne également ñooy leader yi bu ñuy ñëw booy dugg ci bureau de vote bi wala ngay dugg ci centre de vote bi ak sa carte ngay mandataire wala nga ne plénipotentiaire dañ lay ñaan fexeel ba nga xam ne lépp luy niroog diw nga àndal muy t-shirt muy oto boo xam da nga ciy taf lenn loolu dañ koy dindi te policiers yi également duñ ko nangu bu fekkee ne également da nga nar a perturber le président dafa am benn réquisition boo xam ne da koy remplir soit mu woo préfet wala mu jox ko policier boobu ñu génne kooku parce que kenn amul sañ-sañ arrêter le déroulement normal du vote waxuma ak nag ngay feesal ni man kii laa wotal. kuréel gi saytu nag wàllum élection yi ci Sénégal seen bànqaas bi nga xam ne moo féetee fii ci diwaan bu Kaolack di SEDA ñoom nag ñu ngay daal di xamle daal lépp lu jëm ci élection yi yemb na waaye nag am na lenn loo xamante ne bii moo ca nekk muy nag askan wi nga xamante ne bii am na ñoo xam ne ba léegi jëri ji wuñ seen carte yi nga xam ne bindu woon nañ ngir mën a bokk ci vote bi fii ci biir réewum Sénégal Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal. tànneefu ndaw ñi war a teewal askan wi ca pencum ndaw réew mi
ëllëg la ñu koy amal fi nga xamante ne moom moo di ci réewum Sénégal kuréel gi nga xamante ne nag mooy saytu lépp lu jëm ci wàllug élection yi banqaas gi faree fii ki diwaanu Kaolack ñu naan ko SEDA dem nañu fa xool tolluwaay li ak organisation bi nga xamante ne moom la ñu nama amal bu ñu sukkandikoo ci njiit li nag di Moussa Yaba Fall ne lépp yemb na jamono ji ba noppi di ñu xamal la nombre d'électeurs yi nga xamante ne moom la ñu war a takk fii ki diwaan bu Kaolack. soo ko boolee yëpp ci département bi dinañ am 199 lieux de vote ak 531 bureaux de vote ak 254 062 électeurs. bu ñu ko méngalee ak li nga xamante ne nag moom la ñu jotoon lim bi tuuti na lool di ay kàddu président SEDA bu Kaolack. bon mën nañ ni bariwul parce que en fait ñu bari duñu bind. même nombre d'électeurs yi soo koy seetee aussi carte yi ñuy joxe ba tey mu ngi des carte yaa ngi des na gaañ ci biir communes yi na ñuy dem ñu jëli ko mais nag loolu baaxul aussi parce que moi je crois que bu fekkee ne élection dafay jub si suñu nee kaay leen bindu nit ñi dañu war a dem bindu ci suñu nee bisu vote bi ubba kaay leen aussi jël seeni carte bu carte yi ñëwee ñu dem jëli seen carte parce que citoyen bu nekk loolu la war a def d'autant plus que yow bu ñu tànnee ba pare bon mën nañ toog tànn bokkuloo ngay toog fu nekk di wax xoolal ki ñu tànn nag xoolal lu ñuy te bi ñuy tànn yow bokkuloo. lu jëm ci superviseurs yi ak ñi nga xamante ne nag ñooy contrôler élection yu ni mel loolee tamit jël nañ ci ay matukaay ya. superviseurs yi y en a 199 bon contrôleurs yi y en a 531 ñooñu contrôleurs yi ñooy nekk ci biir bureau yi superviseurs yi mooy nekk ci lieu de vote bi parce que mën nga ñëw ci benn école mu am juróomi bureau de vote dana am toujours ñun ku ñu toogal ci biti foofu di dugg de temps en temps ci bureau yi pour seet lu fa xew bu contrôleur bi amee problème aussi day ñëw wax ak moom ne ko tel problème la am su dee ni problème yoo xam ne ñoom mën nañ ko régler sur place ñu régler ko su fekkee mënuñu ko ñu téléphoné ñu ñun suñu téléphoné danañ am ku ñu mën a sur place mu seet suñ ko mënul régler ñu gisante ak préfet bi. élection yu ànd ak dal ak jàmm nag nemmeeku nañu ko fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack bu ñu sukkandekoo ci ay kàddu Moussa Yaba Fall bi jiite SEDA fii ci diwaan bu Kaolack nee na nag amaan na njortu ne élection yu ni mel nii rek lay demee. en général élection yi am fii ci Kaolack dafay calme doo am benn coow wax dëgg yàlla ba léegi suñu borom mu ngi ciy dimbali dañuy ñaan yàlla nag ni mu daan amee bu njëkk mu amee waat ko ren te nit ñi aussi dem voté ci parce que sénégalais li muy def mooy toujours dernier da ngay gis ku yeewu ne xaaral damay toog ba 5 heures ma dem mais boo demee foofu ay buuxante rek nga fay indi soo mënee xëy dem vote ji boo ñëwee bu dee jigéen nga ñëw togg saañ toog su dee ne góor la nga ñëw aussi sa kër toog jàpp sa njàmm li gën mooy vote dem ñibbi. ñeent fukki liste ak benn kenn ku nekk di fëgg sa dënn ngir teewal askan wi ca pencum ndawu réew mi mu ñeel 15e législature bu assemblée nationale fi mu ne nag ñu ëpp ci askan wi seeni kàddu mooy député yu responsable la ñu bëgg a am. Moussa Yaba Fall nag nekk président bu SEDA nag ci diwaan bu Kaolack mu ngay xam ne nag gox yi nga xamante ne bii ñoo bokk ci diwaan bu Kaolack ak ñaata bërëbu voté kaay daal ñoo fa daal di nekk ak limub doomu aadama ya nga xam ne ñoom ñoo fa war a amal seenu vote kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. boo ñëwee fii ci suñu département ñun parce que ñun la SEDA mooy couvrir département Kaolack yépp bu fekkee ne par exemple da nga jël commune de Kaolack parce que commune de Kaolack dañ ko boole ak Kahone donc ñaari lieu de vote la quoi yu xam ne bokkuñu soo leen boolee ñoom ñaar nag alors da ngay am 41 lieux de vote 271 bureaux de vote ak nombre électeurs yi nekk 143 067 bu fekkee ne da ngay ñëw ci arrondissement Koumbal waaw donc ñeenti commune ñoo fa nekk commune Ndofane commune Kër Baka commune Latmingué ak commune Thiaré foofu soo dajalee lañ fa nekk yëpp ci nombre de lieux de vote 52 la alors boo seetee bureau de vote yi 95 la c'est-à-dire que téeméer yu manqué juróom nombre de électeurs yi 40 238 électeurs boo demee arrondissement bu Ndiédiène ñetti commune ñoo fa nekk Kër Socé Ndiafat Ndiédiène foofu tam boo fa demee alors nombre de lieux de vote yi 62 la nombre de bureaux de vote yi 90 alors nombre d'électeurs yi 35 930 boo demee arrondissement bu Ngoj alors commune de Dia commune de Gandiaye commune Ndiébel commune Sibassor commune Thiombi foofu boo dajalee seen nombre de lieux de vote yi 44 la bu fekkee bureau de vote yi la 75 la nombre électeurs yi fa nekk 33 907 la. ca diwaan bu Ziguinchor la ñuy dem nag ci waajal élection tànneefu député yi ñu doon amal nag ab tàggat gu am solo ci ñi nga xam ne ñooy faral di nekk nag ci bureau yi ñu xam itam nag nan la ñuy jëfandikoo jumtukaay ya waaye itam nag nan la ñuy jàppale askan wa ci saytu leen ci lépp loo xamante ne bii ñeel na wàllu vote
gi. Ahmed Tidiane Thiaw nag moom mi nga xam ne moom mooy préfet bu Ziguinchor daal dinañ cay indil ay leeral ñu teewlu ko ci micro Mouhamed Sagna. liñ si jublu mooy xeetu matériel bi nga xam ne yëpp dinañ leen ko jébbal ngir organisation bi mën a yéwén ñu xamal leen ko waaye itam bu ñu nee bureau de vote lan moo ci aju naka lañ koy yore naka lañ koy doxalee ni ko yoon tëralee ñu fàttalente ko loolu moo doon soloy daje bi benn tomb boo xam ne soxal na ma mooy balaa nga ne naam ne fa balaa ngay voté charte yi nga xam ne moo la koy may day daje bokk na ca nag nga yore lii nuy wax sa carte électeur tey fi tey nag ba léegi dafa mel ne ca biir préfecture ba ci biir commission bi nga xam ne moo koy joxe am na ay xob yu fa des te ba léegi nii seeni boroom jël si wuñu ko ma wax ne ca njaalbeen moom mbir bi tagatémbe na woon lool ndax ay bésu lëmm gën jaa bari ñetti carte la ñuy ñëw rocc ko fa wala ñeent la fa des di tege ci loo xam ne dana jege ñeenti junni yu teg tey fii tey dañoo dëgmal lu am solo ci dundu askan bi te mooy tànn ña lay nekkal ci pencu ndaw réew mi benn xob jarta xeeb bu ko defee ña nga xam ne ñoo fa am xob daal ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu def yitte def farlu ñëw jël si ko lieu de vote yi barab yi nga xam ne nit mën na fa dem sànni xobam fii ci Ziguinchor da nga naan ñaar téeméer yu manqué benn téeméer la ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mais lieu de vote yi mooy barab ya ngay dem fekk fa sa bureau loolu toll na ci fanweer ak benn bu fekkente ne ni rek matériel bi la jumtuwaay bi li nga xam ne moom la ñuy soxla ci bureau de vote yi wax dëgg yàlla direction générale des élections ministère de l'intérieur teel na noo jóg déjà le 17 octobre la ñu tàmbale indil ñu pàcc bu am solo ci matériel bi lii ñu jëm élection la am na Sénégal amati fi du lu jëkk ñoo ngi jëm ci lu ñu xam ñun Sénégal ñoo ngi jëm ci lu ñu miin ñun Sénégal muy lu am solo nag loo xam ne kenn ku nekk ci ñun am nga intérêt ci ñu def ko ci dal def ko ci jàmm def ko ci teey nañ ko daan defee mooy lépp jaar ci yoon bu ñu demee ba ngoon wala ba ci guddi gi wala buñ xëyee lay bëgg-bëgg askan wi feeñ ñëpp xam ko bu feeñee ñun ñëpp ñu ànd ci lu amul tojante bopp ci lu amul xaste ci lu amul saaga loolu daal ñi ngi koy ñaan askanu Ziguinchor. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñu dem ca beneenub xibaar desandi ba léegi rek ci élection yi ak jàmm ji nga xamante ne bii ñu ko cay woote ngir itam nag askan wi amal seenub vote ci jàmm delluwaati seenub kër te duñu ca am benn jafe-jafe ni mu meloon ci campagne bi ñu bañ koo yóbbu ci wàllub vote gi di xam ne nag yu nday ñi laan fay mi nga xamante ne moom mooy présidente AADS la ñu ciy teewlu ci micro Alim Badara Diop. di wax ñëpp rek nañu dal ndax lii moom day woon rek ne suñu démocratie mu ngi dund te citoyen bu nekk dañ lay ñaan nga participer naka ngay participer mooy nga jël sa carte tànn ki nga xam ne moom nga bëgg a voter liste bi nga xam ne moom nga bëgg a voter nga dem sànni ko te loolu mooy devoiru citoyen te nga dem ñibbi parce que loolu rek mooy li nga xam ne moom la ñuy compter donc bu ñu bëggee départager liste yi duñu seet ki gën a bëri ay victoire ci xeex bi wala ci waxante yu ñaaw yi je pense que ne xob yi la ñuy compter donc sànni sa xob moo ëpp solo donc ñuy ñaan ñëpp rek ñu dem voter ci jàmm delluwaat seen kër ci jàmm ki nga xam ne moom moo ëppale ay voix mu gagné te tamit ñu ñaan ko mu représenter sénégalais yépp bu toogee foofu lu ñu ñaawlu la parce que je pense que ne politique moom débat d'idées la war a nekk ak argumenté mais aussi nga présenter li nga xam ne moom nga bëgg sénégalais yi votel la mais du waxante lu ñaaw parce que bu fekkee nit ki da nga ko xamal lu ñaaw wala nga bañ ko xamal lu ñaaw sax di inventé di ko wax du tax nit ñi buñ ko bëggee votel ko donc je pense que ne li nga xamee ne moom mooy départager nit ñi mooy les programmes ku ci nekk wax fan nga yéene yóbbu Sénégal ak lan nga yéene sénégalais yi ak naka nga leen di représenter au niveau de l'Assemblée nationale je pense que ne foofu la nit ñi war a sukkandiku pour voter ay nit mais pas ki gën a mën a wax lu ñaaw wala ki gën a mën a indi fitna ci dëkk bi te loolu sax yaakaar naa mën na tax sax nit ñi jéppi la nga xam ne buñ la bëggoon voter sax dañuy téye seen carte jox ko keneen donc ñuy ñaan surtout les acteurs politiques daal ñu gën a defaraat seen toogaay gën a rafetal kàddu yi ba nga xam ne fitna du juddu ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal xanaa comme li ma waxoon sànq rek ñu représenter sénégalais yi te ñu représenter leen dignement tamit parce que ñoom sénégalais yëpp mënuñ toggandoo assemblée nationale donc buñ la seppee ci ay millions de sénégalais ne la yow yaa leen di représenter loolu da nga ko war a jàpp bu baax a baax xam ne kat lii du lu ndaw donc ñu leen di ñaan bu ñu yeggee assemblée nationale ñuy fàttaliku loolu xam ne que ñu ngi représenter sénégalais yëpp ñu représenter leen dignement ñu mën a mériter seen tur boobu ñu leen di wax honorable. Serigne Ba nag nekk coordonnateur forum civil ca diwaan bu Guinguinéo nag
nag àdduna ci li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci askan wi mooy daal ñu voté ci jàmm waaye ñi nga xamante ne it tamit nag jëleeguñu seen i ay carte nañu ko dem jëli ngir ñu mën a voté kàddoom lañu cay teewlu. fàttali askanu Sénégal rek rawati askanu Kaolack que élection moom fête la war a nekk fête démocratie la war a nekk jàmm moo si war a am saafanto échange programmatique ku nekk wax boo nekkee député yan plaidoyer mu def pour sa askan bi aussi en toute liberté en toute responsabilité mu choisir malheureusement gis nañ ci des fois meeting yi ci ëpp ay xaaxarante lay doon loolu aussi déploré nañ ko defe naa loolu sax moo jur violence bi am ñu fàttali nit ñi seen responsabilité mooy ñu dem élection en paix leader yi aussi ñu responsabiliser seen i ñooñ ba nga xam ne ku nekk da ngay positif jàpp ne après élection yi Sénégal day continuer fii defe naa ne 2024 jàll na fi le 24 mars 2024 te gisoon nañ nu mu demee yàlla def na si jàmm c'est vrai que métti woon na mais mujj na am dénouement heureux donc ñu ñaan yàlla élection législative anticipée yi aussi yàlla def si jàmm ba Sénégal le lendemain le lundi ku nekk dem liggéey di fàttali également nit ñi nañ dem jëli seen carte yi parce que carte yi ba léegi mi ngi des si arrondissement yi ak si préfecture yi ñu dem jëli ko également buñ ko jëlee ñu denc ko bés ba ñu dem sans wane seen appartenance politique ñu dem si en paix voté ñibbisi boo voté bu fa des nga ñibbi di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñoom la ñuy fal au niveau de l'Assemblée nationale la 15e législature mu ne ñoo xam ne dañ fay nekk pour intérêt askan bi ñoo xam ne dañ fay nekk pour défendre intérêt population mu bañ a nekk ay député du parti wala député de la tête de liste wala député du régime dafa ñu war a nekk député askan bi di dem nemmeeku askan bi di leen xam seen coono mun ko fësal ñi ñaan yàlla également que buñ leen fale li amoon 14e législature mooy ay xeex xulo ñu teg ko suuf ñu mu nekk ay débat d'idées au bénéfice exclusif des populations du Sénégal. bii nag doonut sax guleet ngir Sénégal di sóobu ci ay élection waaye nag taxul kilifa yi daal ñu ngi jukki ngir tamit nag di ñaax askan wi ci anam ba nga xamante ne bii moom nañu war a wote def ko it tamit nag ci jàmm ki nga xamante ne bii moo di Mamadou Mouhamadou Meng mi président bu RADDHO mu di kuréel gi ëmb nag ñuy xeex ak yelleefu doomu aadama àdduna ak itamit nag xamle ci anam bi nga xam ne moom nañu war a voté ci Sénégal kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. waaye wote dafa am solo xam nga dëkk boo jëlee population sénégalaise 18 millions lañ nga jël léegi ñu ne dégg nga le fichier électoral ñu ne am na lu mot 6 millions wala 7 millions nga dem bay wote nga gis ci ñu ne 2 millions ñoo wote mooy 15 millions de Sénégalais yi yëpp dañoo farluwul pour wote wala neexu leen loolu dafay am lu mu àndal ñoo gagné de démocratie mais démocratie bu xaw a néew doole la parce que foo xam ne fukki millions lañ ak juróom-ñett boo xoolee ñi war a wote ci yoon soo leen xoolee ñaari rek ñi bindu di ñu bind ñëpp a war a wote am na ñoo xam ne sax binduwuñ mais li ëpp mooy boo xoolee Sénégal nga xam ne électeurs yi potentiels yi mun nañ wax ne lu mu tuuti war na def kon 50% waaw pour ñi nga xam ne am nañ âge de wote dem ci kaw li ma xalaat soo ko xoolee rek muy 9 millions d'électeurs suñ demee ba ñuy fal nit ñi ñiy wote yem ci 2 millions ñu di ko séddale ñuy fal dafay jouer ci démocratie bi dafay wane ne Sénégalais citoyens yi ñu ci bëri daal doyloowuñu seen système démocratique léegi nag comme neex nga toog sa kër quant ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw ci vote ji li ñu leen sant mooy jour du scrutin mooy bési wote du bési propagande du bési dem li mu daaj mooy citoyen boo xam ne am nga cër pour wote ji nga sol sa yére bu jekk te yére bi bañ a wane benn indication ne fii nga far jouri élection bi ci boppam moom du jouri campagne képp koo xam ne yaa ngi fay dem su fekkee ne li war nga def topp sa bopp mooy war nga dugg rang soo ko fa fekkee ñu yëgal ne soo fa fekkee ñu lompoñ tel que les handicapés war nañ leen a mën a jàppale ña nekk ci bureau yi wala agent sécurité yi dugal leen ñu wote wala électeur ni ñoom dimbaleen ñu wote loolu ci émergence citoyenne la bokk ñu bàyyi xel aussi mag ñi 3e âge war nañ ñu mën leen a bàyyi jox leen cër loolu la ñuy def. ca wëyalu kàddu Mamadou Mouhamadou Meng mu nga cay xamle ni ku nekk ak nag ka nga xamante ne moo la neex kooku ngay voteel kon nag lépp nañu ko def ci dal ndax daal lépp loo xamante ne bii jëm na ci wàllub saytu bu ñu demee daa ko fekk nag ca bureau ya kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. gannaaw loolu boo wotee nga dem tànn ki nga xam ne ñi ngay jël sa bulletin de vote yi xaw ma nu muy demee bii pas mais dama raakal ne xëy na avec 42 du ñàkk ne ñu laaj ne nañ ci tànn juróom wala juróom benn waaye li mën a am soo jëlee li ngay dem da ngay dem ba fa nga làqatoo ca isoloir ba fa ngay wéetee ak sa conscience sa xel dal ak nu mën a mel nga seet ki la neex nga dugal ko ci enveloppe bi ñi ci des nga dugal ko ci poubelle bi doo ñib seeg dara doo dugal sa poche doo def dara xam nga loolu mooy tax rek ñuy wax achat de conscience yi wóorul yow nit ki mën nga ko jox sa alal ju dul jeex te moom bu demee ba nga xamee ne dem na ca wéetukaay ba pour tànn mu tànn ku ko neex ndax du wàccaale benn bulletin am na ñoo xam ne nag dañuy wax ne indil ma yeneen bulletin yi mais loolu moom du yoon élection léegi
li ci nekk mooy na nit ñi dalal seen xel élection boo xam ne parti politique bu ne may nañ ko mu dugg ci bureau de vote bi am ko ko fa toogal am na fa li ñuy wax CEDA mooy commission électorale départementale autonome ñooñu fu ñu ne amul kenn ku mun a wote te jaaroo ci ñoom ndax ñooy contrôler wat bi am na liste électeurs yi dina xool sa tur fi mu ne seet ndax yow nga coché ko ba pare président bi xool la vérifier moomat membre yi képp koo xam ne représenté na parti am na droit xool photo bi ba xam ndax méngoo na ak moom aussi su boobaa ñu doon la bàyyi nga wote mais koo xam ne service administratif bi mu nga fa l'administration bi organisé mu nga fa te ci bureau bu ne au moins dina doon ñaar ñett lañ war a doon un président un secrétaire administratif ak benn assesseur mais li ci am solo mooy lu mu tuuti moom ñaar danañ ko doon mën na ñàkk a doon ñett ñi kenn mën na absenté waaye ñaar moom fokk ñu doon ko CEDA moom allah budde fokk mu am bu amul ci bureau de vote wat munu fa ne entaché scrutin amatul Sénégal nit ñi dañuy wax rek di ko ñaan nit ñi mooy ñu ñaan électeurs yi dem ci jàmm ñëpp ci jàmm dañuy aaye ku wote ba pare taxaw ci biir centre de vote bi wala nga génn ci bunt bi toog di coow di dem wala ngay ràññeelu sa bopp loolu yëpp mën naa jur fitna. xabaaru faydu bi dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawal ba jàpp Waalo kuréelu ansaaru diin doon amal nag ñaareelu xadara général ca Ndakaaru ci ndigalu xalif général de la fayda di Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass taalibe yi nag bàyyeekoo fu nekk ci Sénégal daal di woon teewee xadara boobure Serigne Alioune Cissé Niang mi nga xamante ne bii nag moom mooy njiit bu yees bi ñu tabb mu jiite nag kuréelu ansaaru diin national la ñu ciy teewlu ci micro Arona Niang. waaw alhamdulilah gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey jàngat bi daf ci dolli rek mbégte ak jàpp ne ñaani suñu sëriñ nangu na ci ñun jamiatu ansaaru diin moo doon def ñaareeli bésam ci xadaratu jumaa bi nga xam ne defoon na ko ci année passée daaw def si ko ren fii ci stade bi ci njiital mboolem magi taalibe yi ak muqaddam yi waaye jamiatu ansaaru diin mu ngi ko organisé ci ñeenti groupement yi nekk département Dakar ñeenti groupement yi nekk ci Dakar ñoo lëkkaloo organisé bés bi waaye ci njiital groupement départemental bu Dakar bi Cheikh Barham Seck jiite nun nag dañuy sant yàlla tey jii jotaayu tey bi dafa fekk ñu am benn mbetteel ak nomination boo xam ne jugee nañu ci xalifa bi mu jiital ñu ci bopp mbooloo moomu kuréel googu ñuy wax jamiatu ansaaru diin Sénégal yàlla tey ñun la dogal ñu nekk ci bopp bi war a lëkkale 30 départements yi ci Sénégal mboolem groupement yi ci nekk tey di suñ première génn ñu war a wax taalibe yi gannaaw bu ñu ndokkeele sëriñ bi gërëm confiance ak yaakaar bi mu am ci dénk ñu liggéey bi ñu oo taalibe yëpp ñëw ñu ànd lëkkaloo continuer liggéey bi. lu jëm ci taxawaayu kuréelu ansaaru diin national ak tabb gi nga xamante ne bii tabb nañ ko yees moom Serigne Alioune Cissé Niang àdduna ci ñu teewlu ko ci waxukaayu Arona Niang. man duma wax ne plan d'action pour tàmbali liggéey plan d'action bi joxe ñu sëriñ bi la woon depuis mu ñëw ci xilaafa gi depuis mu fekk xilaafa magam Cheikh Ahmad Tidiane joxañ bi joxañu Cheikh Ibrahima Niass la woon moo tëraloon tëral bi defar plan d'action bu mu ne dafa bëgg taalibe yi lëkkaloo ci ànd ci tuddee ko jamiyatu ansaaru diin loolu mooy dox ba fii ñun tey kon ñun dañ jàpp ne ci continuité joxañ boobu la ñuy nekk moo tax dañuy wax rek taalibe yi ne leen li bees tey rek mooy ki jiite woon ansaaru diin national bi tey yàlla jox na ko beneen fonction bu gën a màgg bu gën a kawe loolu keneen yàlla indi na ko ci fonction niveau national bi muy jaam yàlla bi ñuy wax Seydina Alioune Cissé Niang tey muy tàllal loxo taalibe yëpp di oote ne nañ uy si oote sëriñ boobu te ñu xaar plan d'action fii ak quelques jours yoo xam ne techniciens yi ñu ngi koy liggéey pour joxoñ jàllar bi ñu jëm ci joxoñ boobu xalifa bi joxoñ mooy li muy xaar ci taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew ak ci àddina yëpp ñu ngi wax ne ñu ngi koy gërëm ci confiance bi mu am ci ñun waaye ñu ngi yaakaar ne taalibe yi danañ ànd ak ñun ci joxoñ boobu ba ñu àgg ci bëgg sëriñ bi ñu ngi ñaanal yàlla sëriñ bi liñ ci mébét yëpp yàlla may ko wér bàyyi ko ñun mu gëme ñu ba gis ci ñun njott li mu am ci ñun ba dénk ñu liggéey bi di leen gërëm yéen waa presse yëpp vraiment gis nañ àndoo bi rafet na résultat biñ def bañ teg ñu ci kanami mbooloo mi yéen ñi na ko doon wan àddina yëpp
Indeed life is a school dund bi jàng la seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé. dañ ne démocratie xam nga démos rek la mooy peuple rek mooy askan wi cratie mooy pouvoir mooy nguur gi donc nguuru askan wi la en vérité loolu mooy démocratie. Sénégal jamonoy tubaab yi ba ni réew mi di moomee boppam mbir yi ñeel wàllum parlement am taarix bu am solo loole kon yóbbu fi mu toll tey makkan bi li di assemblée nationale di ab histoire bu féetewoo ci ñaari pàcc bu njëkk ba di jamonoy colon yi ak lii di conseil général grand conseil de la OEF ba ci sax li ñu dippee woon diggante 1958 1960 assemblée constituante législative laata loi 60-44 du 20 août 1960 di taxawal assemblée nationale. Sénégal bi mu amee assemblée nationale ak léegi. Sénégal kon fas yéenaa dem suba ci ay élection ngir tànn député ya ko war a toogal foofee ci assemblée nationale waral ba seen rubrique jàngandoo ci beneen anam di sànni ay gëtam foofee ci loo xam ne nag mi ngi ci ànd ak professeur d'histoire bi la di monsieur Assane Niane tey nag ci retraite moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi ñu leen di wax dal leen ak jàmm. assemblée nationale Sénégal ñu ngi ko taxawal le 20 août 1960 ci loi 60-44 Sénégal bi mu tàggale ko Soudan français bi mu bokkaloon fédération du Mali la taxawal assemblée nationale boobu juróom-ñett fukki député yi ñu faloon ci communauté française bi ñu taxawaloon juróom-ñett fukki député yooyu kon ñoom ñoo doon assemblée nationale bu Sénégal bi jëkk ñooñu la Sénégal dénk ñuy wote loi yi di contrôler action wu gouvernement bi juróom-ñett fukk yooyu nag am na coppite 1978 kon assemblée bi téeméeri député ñoo fa nekkoon 1983 muy élection yi njëkk ginnaaw bi ñu ubbee langue politique bi ba parti yëpp mën cee bokk nombre boobu ñu yóbbu ko ba téeméer ak ñaar fukk 1998 ñu yóbbu ko téeméer ak ñeent fukk 2001 bi Ablaye Wade di ñëwee mu wàññiwaat ko muy dellu téeméer ak ñaar fukk balaa mu ko yóbbu ci téeméer ak juróom fukk 2007 tey ci tey député yooyu mat nañu téeméer ak juróom benn fukk ak juróom référendum mu 2016 bi moo indi coppite googu donc député yooyu assemblée nationale bi kon juróomi at la ñuy falu ak mode scrutin maanaam niñ leen di fale ñaari fànn lay wane ñooñu ñuy fale ci biir réew mi nag daf ci am téeméer ak fukk ak ñaar yoo xam ne ñoom la ñuy fal ci département yi ak ñi nekk ci bitim réew juróom fukk yi ak ñett ñooñu benn liste liñ naan proportionnel ci lañ leen di fale kon téeméer bi ak fukk ak ñaar majoritaire lay doon maanaam ku raw gàddu ci département yi ak circonscription yi nekk bitim réew juróom fukk yi ak ñett ñu tànn leen ci liste nationale proportionnelle bi gannaaw bu ñu dajalee wat yi am ci circonscription yépp yi nekk bitim réew ak yi nekk ci biir réew mi ku ci nekk ñu seet kon ñaata nga ci war a am mu yokk ci loo amoon bu fekkee ne amoon nga ko ci biir réew mi maanaam ci scrutin majoritaire. file nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam. Serigne Babacar Sy nee na ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp xamuloo ni boo bëggee sa bopp rek jeex na waaw. nee na seen bàjjen sàngam dafa jote ak càmmiñ sàngam kenn ku ne def plainte nee na boobu tubaab yee fi ne ñu yóbbu ca commissaire ca Ndar nee na commissaire seet ñaari plainte yi ni leen ndax xam ngeen ku ñuy wax Babacar Sy ñu ni ko sunu mbokk la mu ni kon dem leen mu atte leen moo leen gën a bëgg ci man man bu ma leen attee gaañ leen ne ma dem fa nag di ko laaj lu tax mu wax ko ne mu ni ma waxin la waaw waxin la ku xamul boppam du bëgg boppam te ku bëggul boppam ñu gaañ ko waaw ku xamul boppam du bëgg boppam te ku bëggul boppam ñu gaañ ko waaw. dig daje beneen yoon. incha allah. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew des koy doore nag ci réew Mauritanie wax ci audience procès yi nga xamante ni nag jotoon nañu ko def nag ci li nga xam moo di appel ñeel ki nga xam moo fi nekkoon nag njiitu réew bu Mauritanie ba nag di Mohamed Ould Abdel Aziz ñu jot koo dakkale ni nag li ni mel na doon loo xamante ni nag ak jamono ñu toll foofu ci réew Mauritanie nag moo gën a nekk actualité ñu dooroon nag li nga xam moo di procès bi ni mel nag fukki fan ak ñett ci weeru novembre bi ñu génn foofu ci Nouakchott ginnaaw bi nga xam ñu ko doon tuumal ci wàllum enregistrement illicite
illicite ak wàllum blanchiment d'argent moom mi la nag nekkoon fi njiitu réew bu Mauritanie nag joroon nañ ko condamné lu toll nag juróomi at yoo xamante daf ko war a tëdd kaso wante nag teewul ba tey nag ñi nga xam ñoo di ay avocat am ñu moomulee jot nañu déposer recours ngir kat ñu woowee la li nga xam moo di atte bili ngir kat seen client bili nekk fi njiitu réew bu Mauritanie di Mohamed Ould Abdel Aziz ñu mën ko bàyyi mu delluwaat dëkkuwaayam. xabaar yi bitim réew. wax ci cong bi nga xamante nag réew bu Israël jot na ko def nag ca banlieue bu nekk foofu ca sud bu Beyrouth li ni mel la doon loo xamante ni jamono toll ñu ngi gën a nemmeeku nag ni ngi di démb nag ci àjjuma gi nag ci suba ga waa réew bu Israël jot nañ amal nag ay cong yoo xamante ni nag foofu ca capitale libanaise ba ginnaaw bi nga xam ne jot nañ ko gis nag ñu fësal ko ak ñi nga xam ne armée bi nekk foofu ci réew bu Israël mbir mel la doon loo xamante ni jamono toll mën na si jàpp ni nag du mbetteel fi nga xamante ni moo di ci diggante ñaari réew yi réew bu Israël ak réew bu Palestine wante nag foofu ca réew bu Liban nag moom jot nañ nemmeeku nag ni fitna jàngee gën di wëy te nag réew bu Israël moom moo ne mu ngi wëy def mëninam di faagaagal askan bi nga xam ñu nekk foofu ci jàngat boo xam ne jot nañ ko def nag cong yéema mu ngi gën di wëy foofu ca Moyen-Orient. xabaar yi bitim réew. jeexale xibaari bitim réew ak ki nga xam moo di njiitu réew bu États-Unis bu bees bi la nag di Donald Trump moom mi la jamono toll bi nga xamante ni nag dina jëlaat li nga xam moo di gouvernement bi nekk foofu ci réew bu États-Unis nag jëlee fa ki nga xam moo di Joe Biden jot na nag amal ay nomination yu yees yoo xamante ni jëmale ci wàllum sécurité nationale foofu ci réew bu États-Unis nag bu jàppale nag loolu dañ doon loo xamante ni lu koy jàppale loolu ci wàllum programme am waaye tamit bokk na ci li nga xam wàllum doxalin bi nga xamante ni bëgg na ko doxalee foofu ci réew bu États-Unis gën caa fas ki nga xam moo di Tulsi Gabbard ak ki nga xam moo di Pete Hegseth ak Christine Noët ñoom ñeneen nag bokk na ci ñi nga xam ñoom lañ nominé ak ñu bokk ci li nga xamante ni moo di sécurité nationale foofu ci réew bu États-Unis ginnaaw nag nomination yi nga xamante ne ki la nag di Donald Trump moom bi nga xam moo njiitu réew bu bees bu États-Unis jot na ko amal. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fii la yem ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram mi Cheikh Tidiane Diagne maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Mariama Ba di nuyu ñi ñuy toppandi ci juróom-ñeent fukk yu tombal benn ci bépp gox ci biir réew mi ci Sénégal xibaaru tàggat yaram yi dañu koy tàmbaleek 5e journée éliminatoire Coupe d'Afrique bu atum 2025 ak équipe nationale bu Sénégal bi nga xamante ne ni jamono ji moo nekk ci boppu classement bi ci groupe L bi maanaam jël première gannaaw but bi nga xamante ne nag kii di Habib Diarra daal dina koy dugal moom nag mu nekk nag bitam bu njëkk bi mu tàmbalee football ci équipe nationale bu Sénégal ba léegi moo tax nag mu daal di wane mbégteem bu baax a baax ne but bi daal am na solo waaye tamit mbégte li nga xamante ne moom la àndal mëni su koy expliquer loolee sax ki nga xamante ne moom moo di entraîneur bu équipe bile di Burkina Faso àdduna moom Bourama Traoré gannaaw jongante bi doxoon ci diggante Sénégal ak équipe am ne rek occasion la ngir ñu gën a jox respect ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay ndawam ndax li ñu wone ci jongante boobee donte ne amoon nañu juróom-ñeenti footballkat yoo xamante ne dañoo daal di blessé muy féliciter équipe nationale bu Sénégal bu baax a baax nag rawatina gardien de but bi nga xamante ne moo di Edouard Mendy ki taxawaayam ci jongante boobee. Sénégal nag ñu fàttali ne jonganteem beneen mu soxal éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2025 war na ko amal fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru ko novembre bi ñu nekk. Sénégal war a jàkkaarloog Burundi mu yemook 6e journée bi maanaam juróom-benneelu bëccëg bi ci groupe L bi. fi nga xamante ne moom moo di ca stade Maître Abdoulaye Wade ba nekk ca Diamniadio ñu fàttali ne ci groupe L boobee Sénégal ak Burkina Faso ñoom ñoo ci daal di qualifié ñu des ba léegi ci wàllug football jongante bi ñu mel nag ab tëbin la woon ci Pape Thiaw bi nga xamante ne jamono ji mooy sélectionneuru équipe nationale bu Sénégal waaye nag mën nañoo wax ne daal dina koy réussir bu ñu sukkandekoo ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllug football ñu bare bari te fekk baax fii ci réewum Sénégal wàllug basket la ñuy waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Lasvel di équipe boo xamante ne kii di doomu Sénégal bi di Mbaye Ndiaye fa la daal di nekk ñoom nag ginnaaw diir bu yàgg boo xamante ne nag amuñu lii di ab ndam mu ngi nañoo gagné ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les étoiles rouges ci 77-74 mu yemoo ko fukkeelu bëccëg bi mu doon nag jamono ji li nga xamante ne moom moo di ndam lu am solo ndax namoon nañu ko. wàllug làmb la ñu koy jeexale ñu ñëw fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack xam ngeen ne nag IBK production dal dinay taxawal combat bi war a dox ci diggante Thiat bu Léona ak Boy Saloum bu Okas war a am benn fan ci weeruk décembre atum 2024
signature de contrat bi dinañ ko amal ñaar fukki fan ak ñett ci CDEPS bu diwaan bu Kaolack. ca Ndakaaru Siteu ak Modou Lo war a jàkkaarloo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre ñoom nag amal nañu seen face to face bu mujj ki nga xamante ne nag moom moo di Siteu daal di tëkku lool kii di roi des arènes ne ko moom nag dafa aay lool ci mbër yu gàtt yi li mu defoon Zarko Papa Sow loolu it lay def Modou Lo le 24 novembre ci kàttanu borom bi face to face bu mujj bi ñu amal Siteu ak Modou Lo ñu teewlu ci aslëf. da nga ne le 24 novembre yaa ko fa am mais le 24 novembre li nga fa am mooy defet ñëw jël ko dellu jàmm gën. incha allah da ngaa jumde yow le 24 novembre man maa lay duma daan la. loolu moom da ngay bëggal say supporter rek ko daal ko di coxalaan sa bopp. say supporter yow yaa wax say wax man nga wax sama wax nga naa ma da ngay bëggal say supporter. yow fexeel bis baa nga dëggal lool rek. yow jox nañ la lépp. yow bis baa ñëwal nga dëggal sa bopp rek. non dëggal bopp moom kenn du ma ko wax man. waaw léegi man nag déggoo li ma la wax man li ma moom dama koy jël boo ma ko joxul dama koy fokkati sa loxo dama koy dagg. non defet rek nga fay jëlee incha allah defet rek la 24 taal. da ngaa juum de yow mi yaa fay jëlee defet. amoo fa leneen. parce que loolu nga fa am. non yow mi yaa fa amul dara. yow ndaamal gosaas boobu yow yaa fa amul dara. waaw man njool mu ngi seen a ngi nii. njool bii ndaamu yëgul njool la bàyyi. sa waay man kafu ma de man théâtre ma de man dafa am lu ma soxla. te loolu damay ñëw jël ko ci fulla nga jox ma ko ndànk munoo ma ko jox ma fokkati ko dem sama yoon. saa li nga soxla da nga fi fekk ku ko gën a soxla. ñefe ci pour jot ko. ñëw jot ko. du yow yaa koy jël ci man incha allah. léegi nag kon bis baa ngi ñëw. waaye waxoon rek nga ci dellu. mu nekkoon Siteu Modou Lo mi war a bëree le 24 novembre ca Ndakaaru ñu yem fii gërëm leen sant leen gërëm soxna Mariama Ba ak mbokk yi nekk ci déglu bi yal nañu borom bi defal jàmm jërë ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. laan bi kum campagne électorale bi ñi doon dagaan baatu askan wi ngir ñu woteel leen jeex na ni ki démb ci min wi allah ba tax Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan wuré wa dem na këng waxi mag fa dem dañ taali ginnaaw discours kaddu yi nga xam ne candidat yi fañ ko doon wax ci biir campagne bi ku nekk naan man la fal leen ma député su boobaa faa leen di defal lii faay def lële ku nekk daan bàkku léegi nag fi mu toll nii loolu fa jeex mbañ gàcce yi moo ci des te mooy barab yi nga xam ne fa la askan wi fa seen a dugg ngir woteel seeni député lii yéen a kaay dëggal ko ne campagne bi jeex na intaha c'est fini abanta agasi is finish subaak jàmmu dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre 2024 ci lay askan wi xëy dem wote ji indépendant yéen a kaay ne ñi war a dem wote ji nag maanaam ñu bindu ci liste yi mi ngi toll ci juróom-ñaari millions yu toftal ñetti téeméeri junne ak juróom-ñaar fukk ak benn ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeen fukk 7,371,890 ñoo war a dem wote ji ginnaaw ñetti ay bés yu ñu amal ci campagne député yi ñu war a fal nag mi ngi toll ci téeméer ak juróom benn fukk ak juróom 165 député bureau de vote yi am Sénégal yëpp nag mi ngi toll ci fukki junne ak juróom benn ci ay bureau de vote yu toftal ñeenti téeméer ak ñeen fukk si du quotidien ne diiwaanu Ndakaaru Thiès Diourbel ku ko gañee boo jëlu ndam li tamit fa nga koy jege de la fa nekk war faa wotee ëpp na ñetti millions doomu aadama le peuple yéen a kaay ne candidat yi nag ginnaaw bu ñu defee seen wareef te mooy def campagne léegi nag fa ñuy déglu askan wi ñoo yor baat bu mujj bi mooy ne ñoo xam sañ-sañ tànn ku nekk kala doy nga woteel ko ngir mu nekk député Dakar Presse yéen a kaay ne lu ëpp fukki junnee candidat nag ñoo xam maanaam ñu investi ci liste yëpp ñoom ñooñu nag fa ñuy xëccoo téeméer ak juróom benn fukk ak juróomu toogu ca assemblée lii yéen a kaay na ko faa lay leeralal 165 députés yooyu niñ ko xaajee bokk na ca 112 députés yoo xam ne ci liste majoritaire bi ci lañ nekk fa lañ leen di falee maanaam mooy raw gàddu gi nekk ci département yi ci Sénégal yëpp ak fukki député ak juróom yoo xam ne fañ leen di fal ci diaspora bi bitim réew ak juróom fukki député ak ñett yoo xam ne fañ leen di falee ca proportionnel ba mooy li ñuy wax liste nationale ba rek ñeen fukki liste nag ak benn ñoo soobu ci wote yi wote yooyu nag jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi fa dalal xelu askan wi ne wote yi ñoom kilifay réew mi jël nañ matuwaay yëpp ba fay am incha allah ci jàmm ak salaam mboolem jumtuwaay yi ñu war a wotee yóbbu nañ ko ci barabu wotukaay yi ci Sénégal yëpp nag dara manqué wut te lépp fay jaar yoon moom Jean Baptiste Tine moo wax li ni mel réew mi yéen a kaay yeggee ñu ko enquête yéen a kaay na ko faala ci yokkal Jean Baptiste Tine kay fa wane yoon wi ñu war a xaw ngir amal wote yoo xam ne ci dal jàmm ak salaam ba tax moom jëwriñ ji fa xoo woy politique yi ak société civile bi ñu bañ a yàq xar-xaramu démocratie Sénégal ñu bañ koo gàkkal 24 heures yéen a kaay na ko fa caa yokk xoo woy politique yi ñu ànd ak dal
ak dox ci jàmm moytu fitna ndax ay wote moo xam campagne moo xam bésu wote bi fitna amul fa yoon ñoom woy politique yi fa ñoo war a jublu ci wàllu débat idée joxe sa programme xam-xam foofu la ñu war a wane seen kujje waaye du ay fitna ba tax nee na faay sukkandiku ci kilifa diine yi nekk ci réewum Sénégal gépp ak kilifa aada yi société civile bi mbootaayu ndaw ñi mbootaayu soxna yi ñoom ñëpp ngir ñu dox ci wàllu jàmm ak dal ci wote yi waaye rawatina taskatu xibaar yi jëwriñ ji nee na fay xaar si ñoom jamonoy wote yi ñuy jàllale xibaar yoo xamante ne fay handi dal ak jàmm leer leneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne wote député yii fa xam solo lool ba tax info yéen a kaay ne faa leen di leeralal enjeu solo ak li laxasu ci biir wote yi yow seetal ñaar rek moo mën a am ci wote yi suba mooy Pastef am majorité maanaam ëppale ay député ci assemblée nationale wala boog opposition bi ku jégi am député yu bari yuy tax ñu mën a def li ñuy wax cohabitation ci assemblée te Pastef nag li leen jig mooy ñu am majorité maanaam député yu gën a bëri ngir ñu mën a doxal seen programme ak li ñu bëgg a def ci réew mi jaare ko assemblée booba ñu mën koo def ba tax na Ousmane Sonko ma jiite seen liste ba moom défi personnel moo koy xaar xam nga wote njiitum réew yi passé 54% lañ amoon fal Jomaay léegi su fekkee nag wote député yi ñoom waa Pastef dañ koo ñàkk maanaam amuñ majorité loolu su boobaa défaite lay nekk ci Ousmane Sonko te boobaa it fay nekk avertissement ci wote 2029 yi njiitum réew yi su boobaa mën nañ koo ñàkkat ñoom Pastef opposition bi nag ku jégi moom it li ko jig mooy mu am député yu bari mën a def cohabitation su ko defee day tax ñu gën a dëgër ci wàllu politique waaye ba pare fa ñu mën a sowe ñi nga xam ne nguur gi mi ngi leen di rëbb di leen topp ñu war leen a jàpp ak yóbbu ci yoon ak xàtte leen ak yooyu su boobaa bu ñu demee assemblée fa ñu bañ na duñ wote loola te bu leen neexee it ñu soppi doxalinu Jomaay ci ni mu yore réew mi maanaam lu mu bëgg a def bu ñëwee assemblée ñoom ñu bañ na duñ ko wote yéene kaay bi nag ak lu mu munti doon nag moo xam Pastef mbuqi gaañ yi wala boog ñu mbuqi Pastef assemblée nationale bii di ñëw fa nar a am tension de ndax contexte bi te mooy nar a nekk assemblée nationale boo xam ne ku jege ak opposition bi duñ fa mës a juboo critique yéene kaay ne kon daal wax ji fa leer Pastef fay am majorité mbuqi gaañ yi wala boog opposition bi mbuqi waa Pastef yi su ko defee cohabitation am laas yéene kaay ne Pastef nag moom fa jàkkaarloog histoire ñoom wote yi demeewuñ coalition seen parti lañ yóbbu kon yëf yi ndama ngi ci gàccee ngi ci de léegi ko yéene kaay ne gis ngeen wote député suba yii man faa ko jàppee deuxième touru élection présidentielle 2024 yi passé xam nga Pastef bi mbuqee gaañu ci wote député yi coalition Diomaye fa xam ñu doon wax naan Macky Sall bokkutoo nag opposition bi fa ñoo tasaaroo woon nag waaye wote député yi ñoom opposition bi ku jigi ponkal yëpp fa ñoo dajaloo ànd nekk benn ci seen intercoalition ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñ foofu opposition bi bëri lool léegi nag ci wote député yi ci la ñu xam kan moo ëpp sa morom doole maanaam kan mooy mbuqi sa morom point acti yéene kaay ne man nag faa leen di wax campagne bi ni ma ko gisee yow seetal campagne bi daal li ci amoon te gën caa bari mooy wàllu tuumalante accusation révélation génne ay xibaar yu garaaw ak ay discours ñàkkante xeex Macky Sall nag moom ñëwutoon ci campagne bi waaye fa ñoo seetlu ne fa mel ni mi ngi woon ci campagne bi Ousmane Sonko nag moom it seetlu neen fa fës lool ci campagne bi naka noonu Bougane Gueye Dany moom it fa cee fës rawatina bi ñu ko jàppee ca Bakel Barthélémy Diaz moom it fa fës ci campagne bi Amadou Ba moom it fa fës ci campagne bi rawatina débat bi mu doon wax diggante mook Sonko d'accord naa kaa ñu débat ba campagne bi jeex débat amul yéen kaay bi ne keneen ko fës ci campagne bi mooy maire bu Maabo Aliou Cissé yéetéet kooku moo toj rajaxe campagne bi ndax moom fa saf xorom ñeme dëgg ginnaaw bu mu doon wax ci mitin ñu xaañ ko toj kanam ga fa koo taf di wax nit ñuy reetaan rek le peuple yéen kaay ne campagne bi daal coalition yi ci gën a fës mooy Pastef bu Ousmane Sonko takku wàllu bi Macky Sall nekkoon fi njiiti réew jiite sàmm sa kàddu Barthélémy Diaz jàmm ak njëriñ ba Amadou Ba jiite Le Soleil yéen kaay ne campagne bi tamit fësoon na ci wàllu fitna violence si du quotidien ne man moom faay laajte wote député yi suba Ndakaaru Njaay xana kan moo koy gañe naka noona tamit diwaanu Fuuta ndax ba léegi Macky Sall fa koy gañe wala déet Le Quotidien yéen kaay na ko gis nga sa laaj yooyu askanu Sénégal ñoo ciy tontu ni ki suba ci dimanche ji te yàggatu dara ku xëy fa ngay génn dem ca fa ngay wotee tànn ka la doy ngir nga woteel ko dimanche nag ca ngoon lu waay doon jaay fay lamb fa ñuy xam ana kan mooy mbuqi ak kan la ñuy mbuqi mbokk yi lee ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.